sëñ Baye Gueye daanaka continuité rek lay doon. fii ñoom sëñ Moutala ak sëñ Baye Cheikh Ubbee ñu wàcc nag diggante maanaam soxna May daanaka dafay consolider li nga xamante ni moom mooy relation bi nga xamante ni moom amoon diggante sëñ Touba ak borom daaru loolu benn la ci waaye ñaareel bi tamit mooy ni ma ko waxee woon njaboot ju jigéen ji nga xam ne ñoom lañu teg ak jamono ji nga wax muy jamono yi contexte bu doy waar ko xam ne 1925 la feeñ dem daaru waxaab ca jamono yooyu nekk àll bu fatt tere ak yu mel noonu terewu ko mu liggéey bu rëy bi mu liggéey diggante boobu rek laa bëgg nga dugg ci. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim wa innii u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillaahi ar-rahmaani barke borom Daaru Muxti jërëjëf sëñ Jibril Ndaw dañuy door rek ci nuyu ak ziyaara ki fi toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba di Serigne Mountakha Mbacké nuy ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak njabootuk Serigne Touba gépp di nuyu ak ziyaara ki fi toogaayu borom Daarul Muxti di Serigne Bassirou Anta Niang di ñaan sunu borom yàggal ko fi mook njabootuk borom Daarul Muxti gépp ci biir njabootuk borom Daarul Muxti googu nag nu di ci beral ab nuyoo ak ziyaara njabootuk yaa xafaara zunub Cheikh Sidil Maxtar Serigne Cheikh Awa Balla te El Hadji Maam Thierno nekk ca bopp ba waaye ci biir njabootuk yaa xafaara zunub Cheikh Sidil Maxtar Serigne Cheikh Awa Balla nu di ci beral Serigne Mouhamadou Mahfous mi nga xamante ni mooy wéyal fii nu toll liggéey bi nga xamante ni way juram soxna Maymuna moo ko dooroon kon dañuy ziyaara Serigne Modou Mahfous di ñaan sunu borom yàggal ko fi ci darajey weer wii di weeru koor darajey guddik laylatul qadar ak darajey alquran mi ci wàccoon sunu borom may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal Cheikh Sidil Maxtar ak soxna si mu liggéey ko ci sagom di nuyu ak ziyaara itam nag doomam di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma moom mi nga xamante ni mooy jëwriñu liggéey bi maamam dooroon nijaayam jël ko def ko muy jëwriñu liggéey bi kon Serigne Cheikh Abdou ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara waaye di ziyaara itam soxna Aïssatou Mbacké bintu Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mahmadul Mourtada nekk ci ëttub Serigne Cheikh Abdou moom Gaynde Fatma di ziyaara buntu kër yi Serigne Touba yëpp waaye di ziyaara ñi nu bokkal jotaay bi Serigne Am Diop ak Serigne Jibril Ndaw ak Serigne yaa xafaar zunub moom Serigne Mouhamadou Mahfous ñu ànd ak moom jóge Touba ak Cheikh Mahmadul Mourtada Sylla moom it ñu ngi koy ziyaare di ziyaare Serigne Cheikh Gueye Téere mi nu fi fekk nga xamante ni yàgg naa taxaw maanaam njàngum alquran mi ak Serigne Mahfous ak Serigne Cheikhouna ak caméraman yeeg Mbacke Mbodj mi nekk ci technique bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara sëñ Jibril laaj bi teg nga ko ci yoon li nga wax ni njabootuk sëriñ bi soxna May day fésal li doxoon ci diggante borom Daarul Muxti ak Serigne Touba borom Daarul Muxti fi mu tegoon Serigne Touba ku ne xam na ko moom borom Daarul Muxti ci boppam nunguwul woon ak njabootam dëkkoo njabootuk Serigne Touba bi nga xamante ni Serigne Modou Habib Serigne bi yow bi mu jàngee alxuraan bu bindu kaamilam ñu boole ko moog sëñ Ibra Fan Ñang borom daaru jébbal leen Serigne Touba ba mu demee moom Serigne Touba da ko faa téye nee na bi mu ma joxee këyit ak daa ni mën naa bindu kaamil dama caa gaaw bindu ko mbind mu rafet suqi ko sadda ko dem jébbal ko sëñ bi joxaat ko këyit ba ci ñetteelu kaamil ba Serigne bi yónnee ci borom Daaru Muxti ni ko nañu yebalal Modou Habib ndaw lu koy doxal ay yitteem ñu yebal sëñ Jaxu Jóob Serigne bi téye ko fa ba mu bindal ko ñeent fukki kaamil mu doog koo yeewi keroog bi mu ko yeewi daf ko fekk mu doog sëñ Touba jël sa talak ndox sotti ko ba mu jeex mu ne ko mën ngaa ñëw yeewe ko
bi sëriñ bi xalaatee soxna Maymunatul Kubra di magi soxna May mi bind ab kaamil indi ko fa sëriñ bi woo sëñ Matar Samba Diop yabal ko ci borom Daaru Muti ni ko Maymuna mi dama ko bëgg jox sëñ Modou Habib ba mu ñëw wax ko borom Daaru Muti daf ko ni man de bëgguma am doom ji dem sawara te doomi sëriñ Touba ku yëkkati sëddiitu jëm kenn mënu laa tee dem sawara moo tax bëgguma am doom ji dem sawara ba sëñ Matar Samba demee ci sëriñ Touba wax ko ko sëriñ Touba ni ko boo demee neel Cerno def naa ay doomam ni samay doom waaye soxna si borom Daaru Muti waajurama bi nga xamante ni mi ngi ci ëttu sëñ Modou Habib borom daaru bu ko sëñ bi masaa woonu mu dem njaarim buy ñibbi si mbedd mi muy jaar soxna may mun a day jël ay sëri dënk lal ko ba ci biir kër gu mag gi nga xam ni fas yi ca la ñuy jaar am bis boo xamante ni borom daaru dafa dem njaarim bi muy ñëw soxna si lal fa mu daan lal borom daaru jàdd jaar kër sëñ Mor Jëbu Mbakke génn kër sëñ Mor Jëbu rek ñëw ci kër gu mag gi ñu xamal ko ni ko ah soxna may dey laloon na fa mu daan lal borom daaru muti daal di jël sàqum fukk dem jox ko soxna si addiyey Sëriñ Tuuba ci lim ko lalal te jaaru fa am na yoon woo xam ne itam soxna Maymunatul Kubra dafa ñëw ziyaare si ko néeg bii di maqaama bi mu ñëwee fekk na boobu am na ay baraada ak kaas yi ñuy defar en porcelaine ñu koy wax tabax yu rafet soxna si bi mu duggee ci néeg bi bëtam yépp ci baraada ak kaas yi la ko teg bi muy tàggoo borom daaru muti di ñaanlu borom daaru muti ne ko jox naa la néeg bi ak li nekk ci néeg bi lépp addiya Sëriñ Tuuba soxna si daal di ni ñokket daal di jël baraada ba ak kaas ya di borom daaru muti li ci des delloowaat naa la ko def ko addiya Sëriñ Tuuba sëñ Matar Sàmba ni leen ah ni borom daaru nun de yée ngi nuy bëgg a jaaxal waaw lii moom lu mu doon borom daaru muti ni ko doomi Sëriñ Tuuba lu ma gis xemmem ko bokk joxul mu yàqu moo tax ma jox ko yàlla dogal njabootug Sëriñ Tuuba mu am ci ñett ñoo xamante ni dañuy ci Daaru Muxti muy soxna Maymunatul Kubra soxna Moominatu bintul Xadim ak soxna Maymunatu Suxra soxna Maymunatu Suxra bi muy ñëwee Daaru Muxti fekkantewu fi ak borom daaru Sëriñ Modu Balla moo fi nekkoon di borom Daarul Muxti waaye foofee mu gisoon ni way juram fa la tegoon njabootug Sëriñ Tuuba gi moo tax moom Sëriñ Modu Balla ak Sëriñ Cheikh Awa Balla mi dëkkoo woon soxna may bët ya ñu doon xool Sëriñ Tuuba moom la ñu doon xool soxna si bi mu nekk Daarul Manaan cofeel gi nga xamante ni Cheikh Moustapha amoon na ko ci moom tax na mu daan jóge Tuuba di ko seeti Daarul Manaan kër Sëriñ Cheikh Awa Balla waaye booba yoon wi naqari na yoonu suuf la mu am yoon wu mu fa dem di Sëriñ Cheikh Awa Balla Maymuna de dama koy bëgg di gis dama bëgg nga indi ko Daarul Muxti ndax mu gën maa jige ba mu jógee Daarul Manaan wax loolu Sëriñ Cheikh Awa Balla ni ko dinaa ko indi ba mu ñëwee mu jaar ci Sëriñ Modu Awa Balla kere bi nga xamante ni bisu màggalug Daarul Muxti bâtiment boobu nga xamante ni Sëriñ Moustapha Ndiagne moom Sëriñ Mbakke Mohamed moo ko tabaxal waay juram di Sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma sëñ Modou Mahfous moo ngi koy nettali bi Cheikh Moustapha bàyyi ko Daarul Manaan jaar ci Sëriñ Modu Awa Balla xamal ko ni ko dama bëgg ñu wutal barab Maymuna mu ñëw daaru gën maa jigéen Sëriñ Modu Awa Balla këram la ko bëggoon a jox Cheikh Moustapha ni ko loolu day baax na waaye bu ma sañoon ci kër baayam Ceerno gii lay dëkk Sëriñ Modu Awa Balla ci taalibe ga daggal ko ci biir kër gu mag gi di kër borom Daarul Muxti muy fee nga xamante ni tey fa la ñu def bâtiment booba li ma la wax ni la borom daaru na mu jàppe woon doomi Sëriñ Tuuba yi njabootug borom Daarul Muxti itam noonu la ñu jàppe woon njabootug Sëriñ Tuuba gu jigéen gi nekkoon Daarul Muxti li koy firndeel mooy soxna sii di soxna Maymunatul Suxra boo demee kër Sëriñ Modu Awa Balla di nga fa fekk soxna may moom sama bàjjan soxna Saasum Sil boo demee kër Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké ki toppoon ci Sëriñ Bachir moom Cheikh Abdoul Khoudous ñu bokk waajuru jigéen sunu borom moo ko teel a jël Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké soxna Maymunatu Suxra mi moom la ko tudde boo demee kër Sëriñ Ousmane Mbacké di nga fa fekk soxna may Ousmane boo demee kër Sëriñ Aydara Mbacké
di nga fa fekk soxna May Aydara soo demee kër Serigne Abbas Mbacké di nga fa fekk soxna Maymunatu bintu Abbas moom sa moom boo demee kër Serigne Amsatu Mbacké di nga fa fekk soxna May Amsa kii toog tey di borom Daarul Muxti boo demee ci ab ëttam di Serigne Bassirou Anta Niang di nga fa fekk soxna May mag yi sëñ Modou Awa Balla itam ku ci mel ni Baye Omar Diop ku ci mel ni Baye Mandoumbe Dieng ak ñu dul jeex kenn ku ci nekk boo demee këram di nga fa fekk am soxna May te noonu ñu ko defee ci moom noonu la Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké am soxna moomi ak soxna moom yi dul jeex biir Daarul Muxti ak yeneen soxna May yoo xamante ni soxna May Maymunatul Kubra dañ leen tudde kon njabootu borom Daarul Muxti yi wàccuwaay bi nga xamante ni borom Daarul Muxti joxoon na ko njabootuk Serigne Touba gi ba ñu ko gisatul itam ak njabootam foofee la ñu teg njabootu Serigne Touba gi soxna si nag bi mu jógee Daarul Manaan maa ngi dégg sax ñuy wax ni ndogu li mu toggoon yóbbul ko Serigne Fallou Daarul Manaan la ko toggee waaye déedéet soxna si en 1952 la waajal ay ganaar lim bu néew li ñu daan wooye ab gamel muy mel ni siwoo tey am ak kubéer ba mu ko waajalee ba noppi ci la ko def lim ba bariwut waaye booba diggante Touba ak Daarul Muxti yoon wi naqari na suuf la moo Modou Awa Balla Ndiaye ñi di Serigne Modou Ndiaye Fati Gouña taalibe Cheikh Mamadou Awa Balla bokk ci ñi mag ci turandooy Cheikh Mamadou Awa Balla yi mi ngi fi yàlla na sunu borom may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram nit ku baax la koo xamante ni li mu yéene doomu aadama yi kenn xamul nu mu demee moom sëñ Modou Ndiaye Fati Gouña moom la soxna si wax ni ko dama bëgg lii ma waajalal Serigne Fallilou Mbacké ci bisum Laylatul Xadar bi ma yóbbu ko Touba te ma am jafe-jafe yi warukaay booba Ahmadou Makhtar Mbow mi nga xamante ni ren lañ ko doon defal téeméeri anniversaire soxna booba moo fa nekk yor école de base bu Daarul Muxti soxna si ni ko dama laa bëgg a yónni ca Mbow nga ampal ma ko oto ndax mu yóbbu ma sëñ Mën Njaay Fatigu ñu dem ci Amadou Makhtar Mbow ni ko soxna si day dafa am ndogu lu mu waajalal sëñ Fallu te am jafe-jafe yi war waay yu mu yóbbu yu ko yóbbu Amadou Makhtar Mbow moo abal soxna si otoom ak ka ko doon dawalal soxna si sëñ Modou Ndiaye Fatick guña ñu jógee Daarul Muxti jëm Touba yoon wi naqari lool ba ñuy egg fekk na mu ñu guddi ba Sëriñ Fàllu fatu Modou Ndiaye sëñ Modou Ndiaye nee na ma dañoo yëglu xamal Sëriñ Fàllu ni ko soxna si de moo bàyyi ko Daarul Muxti am lu mu la doon indil sëñ Fàllu ubbi soxna si jox ko la mu ko waajalaloon ci ndogu ci la ko sëñ Fàllu Mbàkke waxoon waxam ju rëy ja nga xamante ni feeñ na léegi ndax ganaar yoo xamante ni ci ab gamel lañ ko defoon ub ko tey kenn ci xam naa bu fekkee yaatu na danañ ci ñëw ndax mel na ni man fi ñu ma doon wax la mooy Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu bëggoon tubaab bi am lu mu bëggoon léegi sëñ Murtada Abou Mariam dafa wax ni góor yàlla ya doon xeex Badar su fekkoonte ne xeex ba ñàkkoon nañ ko kon jataay bii du am tey waaye ñaari bëgg-bëgg yooyu muy bëgg-bëggug Sëriñ Tuubaa te mooy taalub yonent bi di taalub lislaam nga xamante ni dafa demoon ba xàll wi na ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon rappoon mu ñëw ngir yeesalaat ko bëgg a taalaat taal bi mu tàkk tubaab bi moom taxaw ni taal bi du fi tàkke loolu sëriñ bi wax ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-xarra wa inni ahmadu kon sëriñ bi ñëw na ngir xalaat yeesalaat ngërum yonent bi wala taal bi tubaab bi moom ñëw taxaw ni taal bi du fi tàkkee dinaa ko fay bu fekkoonte ni tubaab bi li mu bëggoon am na ko kon tey sunu jataay bi itam du am ni ko sëñ Murtada waxe woon màggalug Tuubaa du am jumaay Tuubaa du am jumaay Masalik du am Tuubaa du toll nee mu toll murit yi du ñu toll bi mu toll kon tubaab ba la mu bëggoon moom amu ko waaye Sëriñ Tuubaa moom la mu bëggoon am na ko waaye soxna si itam way juróom woowu nga xamante ni
am na bis boo xamante ni bii ca Mayumba garab gu fa nekk ak mango ca ba dog jotee ca xob ya wit sujjël ko ci gémmiñam ngir am lu mu doge bisu korite ba xese bi xam ngeen ko ba ko jàng jee xool di ree ba mu waree natt muurum asaka dégg nga sëñ Moussa Ka nee na wuroo fi xan afla man sàkka la Bamba def muuri koor xat sàkk tuumuranke googee mu amoon ca ndogu loolee soxna si moom itam ca ndoorte la mu wut lim bu ndaw ci ay ganaar yóbbu ko Serigne Fallilou Mbacké tey ñu dem ba kenn ci ñi nga xamante ni bii maamam Serigne Ibrahima Sarr Njaañ bi Serigne bi di doog a woote ndax diggante ñaari gouverneur yi muy gouverneur Clément Thomas mi nga xamante en 1888 lañ ko fal au mois de août mooy gouverneur bi njëkk tegoo mbiri Serigne bi moo fekkoon Serigne bi ba mu sañcee Touba ba ca déwén sa en 1889 ni ko dàqal mbooloo mi ñu dem Serigne bi gàntal mu digle ngir ñu sonnal murit yi sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ñoom nañu doon def Bilal ci jamono yonent bi def nañu leen ko dóor nañu leen lu ne def nañ leen ko xupp nañu leen jënd nañu leen njàmbur ndax loolu waaye tey ab sëtam junniy ganaar la sasoo moom la daan indil soxna si bu mu fi jógee moom la daan indil soxna Bali moom itam yal na sunu borom yokk ay leeram muy soxna Bali jàmbaar jooju nga xamante ni moo wuutu woon soxna Maymunatu Suxra te doon jàmbaar lool nuy ziyaare soxna Astu Mbàkke mi toog ab jataayam lépp loo xamante ni soxna si maanaam soxna Bali jëf na ko ginnaaw soxna Maymuna yàlla na soxna Astu ak nijaayam ak Cheikh Abdou jëf joo xamante ni danoonu fàttaloo jëf yooyee jëf ya rëy na lool waaye mbirum Sëñ Tuubaa mooy tey day gàcceel démb ba tax na noo ngi ñaan njabootu soxna Maymuna gi te feeñ na ndax soxna si li mu doon jàmbaar di bay ay tool Laylatul Xadar gis nañ ni bi mu fi jógee soxna Bali wuutu ko fi mbir ma yàgg na foo xamante ni jamono yi soxna si yëggu fa woon loolu nag barkeb soxna si Sëñ Tuubaa mooy wane boppam ndax boo dee xool màggali Tuubaa yi màggal gi Sëriñ Fallilou Mbacké njëkk a woote Touba c'était au mois de janvier 1947 wuute na ak màggal gii daje Covid bi te ñu doon wax danañ ko woote duñ ko woote kon ndogalu Serigne Touba la woon ca Mayumba ganaar yi soxna si wutoon yóbbul ko Serigne Fallilou Mbacké tey benn ci sëtu koo xamante ni maamam te ñu ngi doon sonn di leen dàq la bokk dana indil bis bi junniy ganaar te ba fi jógee ak njabootam noonu lañ koy wéyale kon loolu mooy wane ni Serigne Touba li amul tànki gannaaw tànki kanam la am loolu historique la bu ma doon indi rek waaye bu ñu dellusee bu yaatoo bëgg naa leeral lii ci ñaari bëgg-bëgg yooyu tubaab bi li mu taxoon di man lii laa bëgg Serigne Touba taxoon di lii laa bëgg tubaab bi ndax la mu bëggoon am na Serigne Touba ndax la mu bëggoon am na ko wala déet